waa ñi ngeeg Bombardier bu Mbour nekk suma mag sama xarit mais tey damaa xuloo ak moom parce que daf ma def émission ba léegi joxuma ko champion ñu ngi lay nuyu. Fatima maa ngi lay nuyu di la ziar jàppaloo jéeri yow sama xarit nga tey yàlla moo ñu boole ñu bokk ngay sama rakki bopp yow sama rakki bopp nga yàlla moo ko def nit ki la bëgg rek moo lay mere bu naqari la soo ma nee mere naa la damay kontaan parce que damay xam ni da maa bëgg maa ngi lay nuyu di nuyu waa Inframe bi yëpp waaw. Mbër lan moo waral sa teewaay ba pare. général Diouf mii di bëre ak explosé général sama rakk la sama doom la sama xarit la sama combat looy la si daj moo tax soxna combat dañ koy taxaw dañuy entraîné ak moom gunge ko di ko ñaanal yàlla may ko ndam. Bombardier ñu gis ni heure bi daan na fekk ñu ne Bombardier jël na avance mi ngi préparé combat am ba léegi gisuñu Bombardier am combat lu waral lool. waaw du si man bi saison bi tijjee ba léegi maa ngi si li ma war a nekk pour l'instant wax naa ba sori donc promoteur bi la ñuy xaar actuellement mais instant bi moom buñ ma ne woon suba day taxaw sax ma ne pare naa waaw. beneen bi mooy ñu bari dañ ne da ngaa concentré wu ci lutte gréco bi am xaalis moom moo tax lutte avec frappe bi kii wootoo ko. non ren sax bëgguma def MMA ren combat Sénégal laa bëgg mais année prochaine nag ñaari combat laa bëgg benn MMA benn Sénégal incha allah. mu am combat boo xamante ne ñu bari ñu ngi koy wax muy su combat ak Gris Bordeaux gars yi ne daanaka taxaw na est-ce que combat boobu ñu ngi la ko proposé nañ la ko. combat bi wax naa si ak promoteur ba jubóo nañ si lépp li ñuy xaar rek mooy kaay ngeen signé loolu rek moo si des. mais ñu gis ni revanche lay doon sa combat ak Gris Bordeaux Bombardier combat boobu tey bi su demee ba jël ko est-ce que dina am lu mu ko jaral ndax ñu bari neeñ Bombardier amatul dara lu muy prouvé ci làmb mais sa diggante ak Gris Bordeaux lan la lay jaral. non dama bëgg li ma waxoon rek képp koo xam moo ma daan bëgg naa bala may bàyyi ma fayu enjeu bi loolu la man day bëgg ko ma daan bala may bàyyi ma fayu te yal na yàlla dem mu taxaw incha allah rabbi. mais ñu ne Bombardier am na combat bu gënoon a am danger mooy sa diggante ak Balla Gaye numéro 2 Bombardier dafa teggi wala moom moo préféré Gris Bordeaux. non si moom la si moom moo bëggul bëre waaw li ma waxoon rek laa waxaat man tey du ma si topp di ko laaj parce que man maa ko daanoon donc heure bu pare waatee bu bëre man pare naa bu bëre waat incha allah. mais waa Inframe mi dañ la bëgg a seet si Mbour pour defal yow émission lan ngay wax. yow loo amul si man si yow la yow sama rakk nga naa la invité Mbour nga ñëw ñu def émission boo xam ni mosul am fenn incha allah rabbi.